أغناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والأسى بالشكر والبشر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokki kippaangoog alxaq saabit nu ngi leen di nuyu di ñaan borom bi tabaraka wa taala defal nu tawfiq defal nu jàmmi diine ak jàmmi àddina di leen ndokkeel bu baax ci jamono ji ñu nekk di yaatal xam-xamu diine ci fàttalante li nga xam ni moo nu boole ci kippaango gi ak képp koo xam ni moo ngi nuy topp ci xeeti jumtukaay xarala yi ñoo ngi koy ndokkeel moom itam ci tomb yu am solo yi nga xam ni ñoo ngi koy ànd ak ñoom di sant ñëpp di gërëm ñëpp rawatina nag sunu woroomi xam-xam yiñ tànnoon ngir ñuy ànd ak ñoom ci jotaay yu am solo yi nu ubbi woon ko ak professeur Cheikh Mouhamadou Moustapha Diop Kokki noo ngi yeesa saa su nekk sunu cant ci moom xam naa ni incha allah du ñàkk nu àndaat ak moom yeneen i jotaay ginnaaw bu mbir mi eggee ci cëppaandaw la. noo ngi gërëm tamit Serigne Khadim Bousso docteur noo ngi koy siyaare bu baax di yeesal sunu cant ci moom waaye tamit di yeesal sunu cant ci professeur Cheikh Mouhamadou Galaye Ndiaye di yeesalaat bu baax tamit kenn ci borom xam-xam yi ñu àndaloon muy oustaz Cheikh Modou Kama waaye tamit di ndokkeel sunu gan giñ mujjee dalal ci jotaay yi nga xam ni moom lañuy ànd ak yéen di oustaz Serigne Mbacké Mouhamad Lo di ko sant di ko jotale tamit cantu mbokk yépp ci waxtaan wu am solo wi mu làmboo lu baree bari ci xeeti njariñ waaye naka noonu lañu sante mboolem koo xam ni gàlloon nañ la di sàkku gannaaw borom xam-xam yooyu suñu waxtaanee nga indi ci say njàngat ku ci mel ni ustaas Serigne Madiama Niang ñoo ngi koy sant bu baax di sant tamit ku ci mel ni Serigne Xat Fakk Sëy waaye tamit di sant Serigne Ahmad Dam Sëy di sant bu baax tamit Cheikh Abdoul Ahad Niang naka noonu la ñuy santee bu baax ñi nga xam ne tamit ñooy taxawu jotaay yi ku ci mel ni al imam Serigne Mbacké Diop waaye tamit naka noonu la ñuy santee Serigne Cheikhouna Bassirou Touré ak imam Serigne Pam Ndiaye ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi ànd ak ñun ci lii nga xam ne mooy liggéey bu am solo bii kon tey ñu dikkaat ak yéen ci tomb yooyu nga xam ne tànnoon nañu ko ci jotaay yii kon nuy àndaat ak yéen ba tey ci jotaay yi nga xam ne dooroon nañ ko ci ay bis yii di ko ànd ak i woroomi xam-xam ci ay tomb yu wuute mu aju ci njàngalem diine bokk na ci tomb yooyu ñu tànnoon nag ci tasawuf dañuy am sëriñ kilifa njiit luy wan am mbooloom yoon wi nga xam ni moo jëm ca borom bi tabaaraka wa taala ndax wolof yi dañuy wax ni ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wax fi ngay toogee du caagi ni ñëpp mën a dem wala ñëpp xam yoon wa kon nit ki bu jógee bëgg a dem te xamul yoon wa faw mu jaaral ak wala mu ànd ak ko xam yoon wa mu wan ko yoon wa ba ci sax kilifa dafa mënta ñàkk yonente bi digal nu bu nu nekkee ñaar nañ tànn ci suñu biir ku ñu jiite kon jiit mënta ñàkk moo tax woykat ba suñ bay jaxate di wax naan am kilifaay li am solo soo ko amee am nga solo soo ko amul amoo solo ku wéeruwut yom boobu ma maanaam ku xamul yoon di làmbatu moom daanaka fii fan la rek ngay mujje moo tax
léegi ndem woote yi dañoo wuute woote yi bari faaw ci tasawuf am liñ naan sëriñ bu mat sëriñ baatub sëriñ nag boobu lañ bëgg a waxtaane ngir kat ku nekk a ngi woote ni moom la ñoo ngi koy jiiñ tamit ku nekk ni moom la ndax kañuy wax moom la ndax moom la loolee tax nag tomb boobu nu tànnoon ñaar ci ay woromi xam-xam koo xam ni wala ñoo xam ni ñoo ñuy defal waxtaan wi muy Serigne Souleymane Badiane ak Serigne Cheikhouna Mbacké Gànnaar Serigne Souleymane nag nganta ka dab teewut sunu gan gi mate ko lool di Serigne Cheikhouna Mbacké Gànnaar di boroomu xam-xam di ko nu xam ci daara ji moo nu fas yéene defal waxtaan wi muy ku jàmbaare lool ci wàllum bind tamit di jàmbaar lool ci waar yi buñ ko bëggee xamle nag xëy na dañ koy fàttaliwaat mbokk yi kan mooy Serigne Cheikhouna Mbacké Gànnaar mooy koo xam ni bi mu matee dal jàng ay waajuram dugal nañ ko ci daaray alquran mu jàng ba mokkal téere borom bi tabaraka wa taala ci ndimbalul borom bi mu bind alquran ci boppam ci loxom ndeyjooram ñaari yoon ci lu dul muy gestu bam ca noppee tamit mu sóobu ci jàng xam-xamu sariya li ñuy wax majalis al ilmiya ba programme yañ fay jàngale mu peeg ko teewul mu yokk ab gëstoom ci mboolem fu nu yaakaare xam-xam waaye nag fi ëpp fu mu jàngee mooy mahadu taysirul ashir ca Ndar jamono ji nag li yitteem li mécceem moo di jàngale ak tasaare xam-xam kooku mooy Serigne Cheikhouna Mbacké Jili Gànnaar wala Serigne Cheikhouna Mbacké Gànnaar loo ci wax rek baax na moonu fas yéene wa defal waxtaan woowu sëriñ bu mat sëriñ ndax kat maa ngi gis ci lenn ci bindkat yi ñu koy askanal Sëriñ Bay Jaxate mu naan woote yi wuute na lool ak woote nag du fi jóg kuy wuy jënay seetlu kay wooteeg la muy woote kuy def lu yëngu nga jug luñ sos nga tabbi ca biir doo teelu doo teewlu mbir moo dégg dem seeti ku wut barab beru fa sos ay mbiram yemu fa formeeg wilaayaam ni day sel boo ko yàqaate ba mu jeex moo ngay wax ci mujj gannaaw ñii ñett a kay wuy ji mooy ndaw lu amul kilifa ak waaju tey bokkam ak ñuy wër di muslooti ñuy boo fa koy dukki daw di déglu ndigal te moom doxut ci ndigal bay dox di digleeti kon loolu day tekki ni kon du caagi ni ku woote rek war ngaa woote waaye tamit ku ni moom la ndax moom nga loolee tax Serigne Cheikhouna Mbacké Jili Gànnaar fas yéenoo defal waxtaan wi tey nu xerawlu ko incha allah di ko jox kàddu gi Serigne Cheikhouna bismillah a'udhu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ala khayri qadimihi abdillah wal tunawwir qalbi bi fathin wal ishrah rabbi sadri bi faydi ma'in ma'ini assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki alxaq sabit maa ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bu sell bu màgg bu matale boobu di ñaan yàlla li ma làmboo di jàmm di yërmande di barke yàlla na ko yàlla boole defal di am mbégte dellusiwaat fii nga xam ni ëttub xam-xam la ngir fàttalante feek mbokk yi fi nekk bunt boo xam ni ñëpp mën nañ cee jariñu gannaaw bu ñu ndokkalee ak di rafetlu ñi waxtaane ñi nga xam ne njëkk nañ fee jaar di woroomi xam-xam te indi fi xam-xam bu am solo boo xam ni ñëpp mën nañ cee jariñu mooy lu am solo lool di technique bi ak siyaar bi yëpp rek ci loxoy ñi nga xam ne ñooy kilifa yi barab bi ku mel ni ki Sëriñ Moustapha Amdi Kamal Kam yi nga xam ne moom lañu fas yéene àndal jotaay bi di rafetlu taxawaayam ak xam-xam bu rafet bi ak itam ni muy idaara jilsaat amiya yi nga xam ne moo fi am naka noonu itam
ki nga xam ni moom mooy contrôler lépp ak di ko saytu Serigne Mbacke Diop waaye mboolem borom xam-xam yi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp rek dëgg la li nga ko waxee xëy na ki fa waroon a ñëw tey mooy Serigne Souleymane Badiane waaye xat-xat ak yittey jamono dab ko ba xëy na nam ko bëggee woon xëy na amewu ko noonu waaye loolu ak jamono ñoo ànd di dongante ñëpp nag ndax xam naa ne Serigne Souleymane Badiane bu fi nekkoon moom bu fekkoon moo ko def waxtaan wi dana gën a mat dana gën a xam-xame dana gën a fasaaxa waaye nag niñ koy waxee lislaam ak xam-xam bi koy jàngale dafay waar wu yaatu dafay tool bu yaatu boo xam ni kenn ko nekk dañ ko ci dogal aw sas mbay mi lu mu gën a yaatu rek day tax njëriñ la gën a bari incha allah te jàpp ne am nañ ci aw sas loo tax ñu ñëw ngir fas yéene cee fàttalanteeg mbokk yi incha allah kon niñ ko waxee thème bi mooy man huwa shaykhul kaamil kan mooy dëggi sëriñ bu ne sayxoon kaamil nag muy sëriñ bu matub sëriñ alkaamil buñ koy wax waxin la waaye dañuy wax ne alkamaalul mutlaq lillahi taala waxda ak mat moom mat goo xam ne dañ koy bayal noonu rek daal ne ak mat loolu sunu borom rek la ñeel waaye nag mënees na ko dàkkantale koo xam ni dafa jaar ci yoon wa te wàcc ko benn yoon ba àgg ci yëgguwaay ba ñu ne kooku de mooy dëgg sëriñ nga xam ni ku jóg di toppe koo kii la war a topp ndax jaar na ci yoon wa ba xam ko mën a fegale la ci ay mahaalik ba ko topp man nga àgg ca yëgguwaay ba dëgg kon loolu ci lañ bëgg ñëw tey incha allah kon thème boobu danañ ko tënk ci ay tomb ci na mu gën a tënkoo bi ci jiitu mooy lu tax mu mat a waxtaane kan mooy dëggi sëriñ naka noonu itam ginnaaw ba ñuy wax léeg-léeg ci cadre tasawuf lañ koy waxee te bu dee tasawuf moom dañoo gëm ni ñaari yoon a fi nekk mooy yoonu ndëngte ak yoon wu jub ngir jaar ci yoon wu juboo nag doo ci demal sa bopp waaye il faut nga am koo àndal koo xam ne moo lay ginde ci yoon wa ak di la fegal la nga xam ne moo ci nekk ay ngaañ bu ko defee kon danañ ubbi bunt bu ndaw ci wàllu tasawuf ak lan moo tax mu fonk ki ñuy tuddee dëgg sëriñ ñu tuddee ak sayxul kaamil bu ñëwee ba ci biir itam am na ay façon ak kenn ku nekk ak na ma koy tuddee waaye sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñ dëgg yan melokaan la war a amee ndax ci melokaan yooyu ci lañ koy xàmmee xam ni kii dëgg sëriñ la muy shurutuhu wa sifatuhu wala shurutu wa sifatu shaykhul kaamil al murshid waaye bu fekkee ci critères yooyu ci lañ koy xàmmee itam am nañu ay xusuusiyaat am nañu ay maham maanaam ay jagle yoo xam ni yàlla defal na leen ko te dañuy waxtaan lenn ci jagle yooyu nga xam ne suñu borom da leen koy defal ak itam sëriñ yooyu lan moo nekk seen mission bi nga xam ne dañ koy liggéey ngir defar jamono bu ko defee nag buñ ci jaaree dana yombalal ñu dal di mën a ñëw ci yi nga xam ni ci ñi nga xam ni dañ koy woote dañuy woote woo ak cëriñ di woote woo nitug yàlla di woote woo ak wilaaya te nekkul ci ñoom te na ngay xamee ne nekkul ci ñoom itam mooy bala ngaa ñëw ci ñoom dañ leen a nattu njëkk ànd ak ñoom ba pare ndax di Sëriñ Tuubaa di wax naa waxtabirir rijaala qabla soxba na nga nattu góor ñi bala nga cee ànd ak kenn te bu dee soxba itam lu ñu xam la ci wàllu tasawuf ndax dafa am ay sart yu mu laaj sëriñ yi nga xam ne ñoom ngay nekkal ak teggin yi nga xam ne laaj na ko ak yu ni demee bu ko defee kon yooyu danañ ci ñëw ak ñi nga xam ne dañ koy woote nekkul ci ñoom ak yéen lañ mën a teg suñu baaraam nit ñi kan nekkoon ay dëgg ay sëriñ mooy yéen leen war a nattee nekkul ci ñoom bu ko defee loolu itam insha allahu taala ñu ñëw ci ni na ko xamee nag ak tasawuf dafay xam-xam boo xam ni dafay xamal nit ki naka la war a jaamoo yàlla ca anam gu sell guy tax ñu mën koo nangu ngir ab xolam mu mën koo setal ci mboolem gàkk-gàkk yi nga xam ni li feeg mi ngi ci ab xol boobu xol bu feebar lay doon te boroom xol bu feebar nga xam ni setlut du mën a yegg ci sunu boroom jalla wa ala mu bokk ci diine itam kenn mënu ko ciy génn ndax bu ñuy
séddale diine ci ñetti xaaj ndaa mooy gëm yàlla ak wommatu ci la yàlla santaane al islaam ak rafetal jaamu ga itam bu ko defee rafetal googu gi nag xam-xam ba nga xam ne moo ciy dimbali nit ki ngir mu mën koo rafetal lu mu jaamu yàlla ma nangu ko loolu mooy tasawuf léeg-léeg nag nit ki ma nekk yoon woo xam ne nit ki mën na ci sóobu ba nekk dëgg-dëgg suufiyu bu ci nit ki doog a sóobu nag danaa mu tasawif la ndax léeg-léeg ñu tëgge ko min tafaala muy tasawafa mooy koo xam ne sóobu na yoon wa maga ca rek maanaam ligi def lu nangam comme ni ñuy tëggee tafaala ci yu demee noonu bu ko defee nag bu ca nekkee ba géeju ci dëgg-dëgg nag wala boog ba ab xolam sell ba mu àgg ci àgg waaye bu ñu ne kii di suufi yu la ba nekkee suufi yu nag nga xam ne ab xolam sell na fa gaa yi di yegg nañ fa bu ko defee léegi ay turam mën naa sottu bu mën na di sensé ñii naa aarif billahi la ñii naa suufi yu la ñii naa murshid la ñii naa cheikhun kaamil la waaye ñu xam ne yooyu yëpp bu ci nekk rek daanaka benn façon bi la ba sax am na ñu naa al waliyul kaamil yooyu yëpp ba tey aw tur la maanaam ci tur yi ak cheikhul kaamil boobu nga xam dañu koy wax lan moo tax nag sëriñ bu matub sëriñ mata waxtaane ndax dañoo toll ci jamono joo xam ni sëriñ Moustapha ni mu ko waxee ci bi muy ubbi woote yi dafa bari te nit ki nag bu fekkee gindiku wut ba xam ñan la war a wuyu dafay mel ni que aw xob woo xam ne dafay naaw ci diggi ngelaw lu bari loolu nag wóorut ndax nit ki bu fekkee dafa oyof rek ba mel ne aw xob moom ngelaw lu jóg mu ànd ak moom te amaana mu tàbbal ko foo xam dafa mën a génn bu ko defee li Cheikh Abdoul Ahad wax naa nit ki moom dafa war a mel ni ëkk ni teg ba xam kan la war a topp ak bu fekkee woote nañu tambal woote la war a wuyu te ñaari yoon rek ñoo fi nekk itam mooy ki nga xam ne dafa jaar ci yoonu njub nga war koo topp ak ki nga xam ne itam dafa jaar ci yoon wi nga xam ne du yoonu njub ndax ñaari fi nekk woote bi yàlla ak woote bi saytaane bur yàlla day woote iblis it di woote ni ay ku nekk am na ku muy yóbbaale moo naka mo ku nekk am na këram kum jàpp yóbbu këram ku wuy ji saytaane boo dee saw yaram xoyoom ndax woote bi yàlla mooy woote bi nga xam ne ku ko topp àjjana la jëm ak yow ndax wallahu yad'u ila daari salaami wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim noonu itam la saytaane di wootee fan la woote jëme innama yad'u xisbahu li yakunu min ashabi sha'ir saytaane dafay woo ab kuréelam ngir yóbbu leen sawara kon nga xam ne ñaari kuréel moo fi nekk kuy woote jëme ci yàlla ak kuy woote jëme ci yoonu saytaane mooy xisbu saytaane ak xisbullah yow nag na nga fexe ba bokk ci xisbullah bi nga xam ne mooy almuflixuun te moytoo bokk ci xisbu saytaan bi nga xam ne mooy humul xaasiruun ñi nga xam dañuy perte bu fekkee da nga bëgg a bokk ci kuréel bi nga xam ne nag mooy kuréelu sunu borom da ngay seet kuy woote jëm ci yàlla te jaar ci yoon wu gën a jub bu ko defee nga topp koo gee ndax ñaari kuréel yi moom ku ci nekk am na ab dëkkuwaay ba noppi fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir li nga xam ne mooy cosaan nag nga xam koo xam ni àgg na ci yàlla mën a woote jëme fa man la faa yóbbu mooy wattabi' sabila man anaba ilay na nga topp yoonu koo xam ne dafa woote jëme ci man ndax yàlla xàll na aw yoon wu leer naññ woo xam ne ku ko topp da nga yegg wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabili kon as-siratul mustaqim moo fi nekk li ci def ay subul la mooy ay ñal la yi nga xam ne moom boo ko toppee mën na la réeral mën na la dugal ci ay alkande bu ko defee as-siratul mustaqim ñi nga xam ne ñoo ca jaar teg ci seen tànk tax xam ko nag am na ay melokaan yu nekk ci ñoom yoo xam ne ci lañ leen a xàmmee nga xam ne ku leen topp danañ la gindi te duñ la réeral bu ko defee ñooñu nag ñoom la ñuy tuddee as-suyuqul kummal bu ko defee ñooñi ñoo mat a topp day mat nag ñu xam seeni sart ak melokaan yi nga xam ne daje na ci ñoom ngir ku jóg bëgg a jaar ci yoon nga xam ne mooy as-salik mu topp ñooñi loolu bokk na ci li tax mu mat a waxtaani loolu moo tax nga dégg Sëriñ Tuubaa di wax naa wa wajabat taa'atu man yaqfu rasul salla alayhi man bihi yaxbu bisul min ru'asaa'i diini dil kamaali man laa yura minhum siwal jamaali gisoo ko fi ni mu fi indee baatub kamaal ci nam mooy ñi nga xam ne njiite diine lan nga xam dañu ko xam ba pegg ko xam yoon wa waaye koy topp na nekk koo xam ne itam dafa topp yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñi fi jaar yëpp itam tegu ci yoon wa yonente bi alayhi salatu wasalaam moo nekk seen njiit ñëpp yonente bi alayhi salatu wasalaam
mooy buntu ba. kuy dem ci jaaroo ci yoonu Moustapha du la may wala ba kuy ñaan te ñaanoo ci barke Moustapha du la may ku jaar yàlla feneen du wéy fa yàllaahu. waaye ba tey dafay wane ne rek mooy buntu ba nga xam ne kuy jaar faaw ci moom ngay jaare. te ni ko al imam al Junaydi daa waxee na ilmuna hada madbutun bil kitaabi wa sunnati wa man lam yaxfaz al qur'ana wa lam yaktub al xadisa wa lam yatafaqah la yuqtada bi. sunu xam-xam bi lépp dañ koo teg ci alquran ak sunna te mooy loolu mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon te lépp lu ma doon jàngale itam ci ñaari yooyu la tënk nee na kon xam-xam bi ci loolu lañ ko tënk. koo xam ni mokkalul alquran te mooy jëfewu ko déggul alquran xadis itam naka noonu nga xam ni amul xam-xamu diine nee na kooku di su ko roy. kon xam-xam bi dafa am ci luñ ko tënk te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom ci boppam moo ko defal formation boppam. addabani rabbi fa ahsana ta'dibi ba noppee nag joxoñ képp ko ñëw ni leen na ngeen roy ci kii. laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. moo tax mboolem ku fi ñëw rek ci yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woowu lay jaar. loo tax sëriñ bi waxee noonu wa wajabat taa'atu man yaqfu rasul ki mata topp mooy ki nga xam ne dafay xëñtu yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. muy ñan min ru'asa i diini zil kamali ci ñi nga xam ne njiit lañ te nekk ñu mat ci diine ji man laa yura minhum siwal jamaali nga xam ni boo xoolee seeni jikko seeni melokaan seenu doxin lépp dafa nekk lu rafet. ci anam googu na ngi déggal imaam al-Ghazali mu ci wax lu am solo nee na al muridu yaxtaaju ila cheikhin wa ustaadin yaqtadi bi la maxaala li yahdiyahu ila sawaa'i sabil. nee na taalibe bi wala ki nga xam ne dafa sóobu dafay aaje sëriñ boo xam ne ci moom lay roy koo xam ne moo koy gind man koo teg ci yoon wu jubu wa ndax fa inna sabila diine ghamid wa subulu seytaani kasiratun zahira. dégg nga yoonu diine dafa nekk yoon woo xam ne dafa nëbb yoonu diine dafa làqu ba pare yooni seytaane yi dañoo bari ba pare lépp dañoo fés nga xam ne foo jugee gis ko loolu moo tax yoonu diine xaw a metti tuuti. dafa xaw a làqu ba pare nekk wenn yoonu seytaan nag dañoo bari ba pare itam foo xoolee sa bët foo xoolee ci ñoom rek ngay teg bët. loo tax nag mu mata ràññetle ki nga xam ne moo lay ràññetleel xam yooni seytaane man koo wattandi ko xam yoon wu jub mën la caa teg kooku mooy sëriñ bu matut sëriñ. loo tax mu teg ci ne fa man lam yakun lahu shaykhun yahdihi qaadahu seytaanu ila turuqihi la maxaala. képp koo xam ne amul sëriñ boo xam ne moo koy gindi di ko teg ci aw yoon seytaane moo koy wommat jëme ko ci ay yoonam te ko ne xam ne ne yoonu seytaane fi mu jëm baaxut. fa man salaka sabila al bawaadi al muhlika bi xayri xafiir faqad qaatara bi nafsihi wa ahlakaha. képp koo xam ne sóoba na yooni àll yi nga xam ne ay manding la nga xam ne dafay alake ndax yooni manding lu ne nga fa ku fa jaar moom te amoo sëriñ bu lay fegal alkande ya saw yaram balay dara moom dana mandi ci ay dangari jiit ak dangari jaan. loo tax mu ne képp koo xam ne soobu na ko te ànd ak koo xam dëgg-dëgg àll waaw kooku dëgg-dëgg nag def na risque ci bakkanam te itam dana alak boppam. xanaa kon niroo nag li Sëriñ Tuubaa wax ni fa kullu man adima cheikhan murshida fa sayquhu saytaanu xaysa qasada. kon faaw nga jël sa loxo am kooko jox ngir mu wommat la teg la ci yoon wa saa boo ko defut na nga xam ne ci yoonu seytaane nga jaar. loo tax ma di képp koo xam ne ñàkk na sëriñ boo xam ne moo koy gindi di ko teg ci aw yoon sëriñam mooy seytaane ak fu mu mën a jëm. te waykat bi waxoon ne laa taslukanna tariqan lasta taarifuha bila dalilin fa tahwi fi mahawiha. bul soobu mbukk yoon woo xam ne xamoo ko te ànd ko lay tegtal di la teg ci yoon wa boo ko deful rek ne na nga rot ci kàmb yi nga xam ni léeg-léeg mën naa dogaale koy dox ci yoon wu ma xamul. li tax ñàkk ràññeel la wóorut baaxut te ñàkk ràññeel la mooy yóbbe nit ki mu ni daa soobu bëgg a àgg ci yegguwaay ba te seetul koo xam ne mat na ko yóbbu mu jox ko loxoom tax day sonn dangi suba ngoon jàpp ni mi ngi dem te fekk di mut fenn. ndax li am mooy wa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal Sëriñ Tuubaa waxoon. ku aji ci koo xam ne yegg na dana yegg waaye ku aji ci koo xam ne yeggul safaan ba lay itam du dem fenn ab coono lay bari rek. bu ko defee nag
ki nga xam ne mooy as-Cheikhul Kaamil ma des na ko tuddee murshid ñi naa as-Saalih wal muslih ñi naa al murshid ñi naa as-Suufi léegi du ko tuddee al wali waaye lu ci nekk boo xoolee daanaka liñ koy itlaax lenn la tur yi moo wuute rek waaye boo xoolee liñ ci jublu lenn la faw mu nekk koo xam ne dafay am ta'ahul ngir mën a gindi aw nit te yooyu nag am na ñu ko tënk ci ñeent maanaam sart yi mooy li ci jiitu mooy xam-xam an yakuna aaliman bil faraa'id al ayniya wa an yakuna aarifan billahi taala mooy na nekk boroom xam-xam te xam-xam bi itam na nekk xam-xamu diine nga xam ne lépp dafay tënk ci alquran ak sunna ndax bu amul xam-xam du mën a gindi kenn mën a def ci moom xam-xam buy tax mu mën a xam yoon wa na nekk ko xam yàlla itam na nekk al aarif billah ndax buñ ne maarifa aw yoon la boo xam nit ki da ciy jaar ba man caa àgg martaba la na nekk itam ko xam yoon wa nga xam ne fa la gaa yi yàlla yi jaar ndax kenn mënta jékki-jékki ne da lay jaarale ci aw yoon te fekk ku ko xam jaarale wu ko fa moom ba mu génn day nekk koo xam dafa dugg ci formation ba génn ko bu ko defee moom itam mu doog a xam yoon ngeen mën la faa jaarale loo tax ñu ni wa an yakuna xabiran bi taraiqi taskiyati nufus da nekk ko xam ko am expérience ci yoon yi nga xam ne ci la ñuy setale ak ru ak di ko sellal waaye na xam yoon yi nga xam ne itam ak moyen yi nga xam ne moom dañuy utiliser ngir mën a yar bakkan ngir mën koo sellal an yakuna ma'tunan bil irshad na nekk koo xam ne itam dañ koy jox ndigal wa daa'iyan ila llahi bi iznihi wa sirajan munira lu mu doon ci tasawuf lu ñuy jàngal léeg-léeg dañ naan na ci am ndigal na ci am ijaza ni ko Sëriñ Tuubaa waxe woon la taf'alu shay'an bi ghayri idni fal isnu shartun fi qabuli sha'ni fii ne ci seenu yoon ñoom turuqu suufiya képp koo xam ne da cee def ta'ahul ngir mën a woote jëm ci yàlla wala ba mu nekk koo xam ni muraqi la wala murabbi la dañ koy jaarale ci yoon ba jox ko ci ndigal jox ko ijaasa ngir moom itam mu mën a jaarale ci yoon woowee ndax li feeg amu ci ijaasa rek boobaa day mel ni sañu ko wala boog qualifié gut ngir mën a yóbbu kenn loolu bokk na ci yenn sifaat wala shurut yi nga xam ne def nañ ko muy shurutul murshid dégg si di alhaasimi muy wax naa la budda an yakuna shaykhu aarifan billah sadiqan nasiha lahu ilmun sahih mën ta ñàkk ma nekk ko xam yàlla ku dëggu nekk ko laabiire nga xam dafay am xam-xam bu wér na am zawq itam ndax bu dee yoon wa dafay laaj koo xam da ko sóobu ba xam la nekk ci biir dëgg-dëgg maanaam na ci am zawq ndax moom nekkul li ñuy théorie nekkul ay théorie la waaye nit ki dañuy jaar ak moom ci yoon wa ba mu xam ko bu mos ko xam la ca nekk na nekk itam borom yitte ju kawe wa himmatan aaliya wa xaalatan mardiya na nekk koo xam ne itam dafa amee jikko ju rafet nga xam ne buñ lañ bëtee mbiri biiram lépp dafay nekk lu sell ndax taskiya nañ ko nafsiyan wa ruhiya bu ko defee yoon wi itam na ko sóoba nag ala yadil murshidin na seet koo xam ne murshid la mu jox ko loxoom bu dul lool rek mën naa jox loxoom koo xam ne daf koy sànk wa man taallama bila muallimi muhaqqiqin fa innahu doo wahami loolu nag mooy li gën a métti di dund ci ay njorto ak i defee jàpp ne yaa ngi ci yoon te fekk ba nga wàccee yàgg na loolu mooy al ghuruur te seet koo xam ne qualifié nga jox ko sa bopp nag wala nga ànd ak moom ci loolu yi la lay yóbbe bu ko defee bu dee ko àgg nag moom dañuy gis ni mboolem melokaan yi nga xam dañ koy tagge nit ku baax te mooy melokaan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp dafay nekk ci moom in raama ilman aw raama gunman aw raama zulman baagi liqaa'i fa daaka yuhda wa daaka yuhda lahu wa yurda daa bi shaqaa'i nga xam ni mooy melokaani ku mat sëkk lu waay soxla ci moom bu dee xam-xam bu ñëwee mu jox ko lu waay soxla ci moom bu dee ak njub bu ñëwee mu jox ko waaye ku ñëw indi leneen itam mu jox la lu xeetoog la nga xam ne moom ngay wusse rek muskin li shaaki bishrun li baaki muzin li xaaki wasi ni daay nga xam dafay nekk sëriñ bu ma sëkk kenn ku nekk moo xam damuy jëflanteeg moom nga xam ne waxuma la wàllu diine waaye bu dee wàllu jëflante sax ñi nga xam day jëflanteeg ñoom ci àddina kenn ku nekk day xam anam nga muy jëflanteeg moom waaye nekk itam koo xam ne kaaraange ñëpp lay doon kon loolu bokk na ci yenn sart yi nga xam ne dees na ko tànn dees na ko xool itam ci ki nga xam ne mooy as-Cheikhul Kaamil te mooy ku mat sëriñ dëgg-dëgg bu ko defee bokk na ci seeni màndarga
ñoom sëriñ si nga xam ne ñooy asuyuxul kummal ragal yàlla gi nekk ci ñoom ak fa ñu àgg dañuy am jeexit yoo xam ne ñeen seen bopp rek doy nañ ak waar ndax am na lu as-suufi yi di tuddee at tarbiyatu bil xaal bokk nag at tarbiyatu bil maqaal am na koo xam ne moom na mu mel rek saa boo ko gisee da ngay dolli ko da ngay yëg ak ragal yàlla bu wér-wér da nga ko yëg ci sa xol yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon waxee lenn ci saxaaba yi naa anam gi ngeen di nekkeek man de bu fekkoon noonu ngeen di mel ci fu ngeen mën a nekk seeni kër ak marché ak yu mel noonu da ngeen àgg ci di nuyoog malaayka yi di joxanteeg ñoom loxo ndax jeexita ragal yàlla googu dafay feeñ ci moom fis ci moom siimaahum fi wujuuhihim min asari sujuud li boroom Ibnu Ashir wax naa yuskiruhu llaha ida ra'aahu wa yusilu al abda ila mawlaahu waaye ko xam day àgg ci saa bu gisee nit ki rek daf koy fàttali yàlla waaye dafay dem ba moom saa bu ko gisee rek maanaam yàlla dafay nekk ci am xelam mooy koo xam ne dafay yeggale jàmbi ci sunu borom subhanahu wa taala ndax loolu la ko may maanaam mooy sellu xolam dafay dem ba ab xolam dafay sell nga xam léppam dafay set du ànd ak benn gàkk-gàkk loolu moo tax nag saa boo ko gisee maanaam jeexiti ragal yàlla googu ak jeexiti sell googu mooy feeñ ci kanam gi boo di def lenn lu yàlla te rek kenn du ko gis itam ci moom te mooy ki nga xam dafa boole li ñuy tuddee maqaamatul yaqin di ko borom Ibnu Ashir tënkee yujahidu nafsa li rabbil alamin wa yataxalla bi maqaamatil yaqin xawfun rajan shukrun wa sabrun tawba zuhdun tawakkulun raja mahabba yasiru inda zaka aarifan bihi xurrun wa gayruhu xala min qalbihi ki xam dafay xeex ak bakkanam lépp lu neex bakkan da koy daw takkaayoo melokaan yi nga xam ne ku ko takkaayoo sa lépp yàlla lay doon ragal sunu boroom yaakaar ko lu mu dogal mu neexal di sant ab ay xéewalam di muñ ay nattoom lépp loo def lu mu ndaw ndaw nga dal di koy tuub dëddu àdduna nga xam ne àdduna taxulaay jóg wakiirlu ci sunu boroom doyloo ko am cofeel ci yàlla bu ko defee ne nit ki ba takkaay yooyu ci lay mujj nag nekk aarif billah nga xam dafay nekk xorriya bu ñu waxee xorriya nag maanaam ahlu tasawuf buñ ko waxee mooy ni ko maa ngi jéggalu bu ñu waxee xorriya maanaam ci tasawuf mooy ki nga xam ni lépp loo xam ne mën na koo bëgg muy dox digganteem ak yàlla loolu daf koy dagg sànni lépp loo xam ne mën naa dox digganteem ak yàlla loolu daf koy dagg sànni ndax Ibnu Atayla al-Iskandari waxoon na ko nee na maa ahbabta shay'an illa kunta abdan lahu wa huwa la yuhibbu an takuna abdan li ghayrihi nee na doo bëgg dara ci sa xol loolu da ngaa nekk jaamu bu loolee te yàlla nag bëggoon ngay nekk jaamu keneen ku dul moom kon loolu dafay bokk ci seeni critères yi nga xam dañ leen koy xàmmee muy koo xam ne boo xoolee la muy def lépp wuti ci dara lu dul yàlla waaye koo gis lam lay sant wala lam lay digal wala la muy def mu mel ne bëgg àdduna feeñ na ci rek xamal ne kooku nekkul ci yoon wax te ñooñu nag ñooy ñi nga xam ne dañoo tegu ci yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni yoon wan jaar dara buute wu ci yoonu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ca na muy jaamoo yàlla ca na muy waxee ca la muy digle lépp da nga koy seetli ci moom hin ala faqdi saadatin tariqatuhum tariqatul mustafa xayril bariyaati kon loolu lépp ay mandarga la yoo xam des na ca xamee ki nga xam ne mooy dëgg-dëgg sëriñ koo xam ne foo ko fekk mi ngi tuub lu mu def lu mu ndaw ndaw da koy jàppe ak mooy yàlla daf koy tuub koo xam ne foo ko fekk ak num ak situation bu mu mën a mele bu mu mën a nekk dafay sant yàlla foo ko fekk dafay muñ mooy koo xam du jàmbat bu mukk koo xam lu yàlla def neex na ko loolu dafa bokk ci yi nga xam ni dañ cee yar seen bakkan ba loolu maanaam moo nekk ci ñoom nga xam duñ def dara ngir àddina waaye lépp luñ def rek fekk na dañ ciy sàkku ngërëmul sunu boroom jalla wa ala bu ko defee bokk na ci seen melokaan yooyu itam seeni màndarga mooy foo leen fekk seeni nelaw du bari duñu nelaw guddi ku teg dóorkat yi martu yi nga xam ni bees nañ sax martu waaye ay xepp lañuy yor nga xam ne foo leen fekk li ñuy gëmloo nit ñi dañ koy woote waaye bokkut ak li nga xam ne moo nekk ci ñoom dañuy lekk ba suur di nelaw ba yandoor foo leen fekk itam na kon dañuy bari dañuy am na ci ñoo xam dañuy bari wax te ni sëñ Bay Jaxate waxe woon naa nelaw tuuti mus tuuti wax tuuti nii nelaw tuuti wax tuuti mus tuuti nii la dëgg yépp daa def ba for ndom baga
ñoo masalaaj Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu ni ko ndax da nga nelaw mu ne yàlla dama bind mooy doomu aadama mënta ñàkk waaye duma ko nekk fenn de duma ko nekk fenn nga xam ne wax nañ da daa nekk ci yitte yi nekk ci ba fa ko nelaw fekk maanaam foofu lay daanoo rek nga xam dana gam-gam tuuti rek dal di jógaat xëy na looloo ko may maqaam mujjoon àgg bay wax naa naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu xalbi yudabbiru aayan torisul xikama koo xam ne àgg na foo xam ne ba buy nelaw sax diir boobu dañ koy bindal ay tuyaaba asariyu saqati loolu lay wax naa akluhum aklul marda wa nawmuhum nawmul gharqa wa kalaamuhum kalaamul xarqa bu ñuy lekk dañuy mel ni ko feebar ñu néew ak lekk lañ bu ñu nelaw itam naka la man dañuy nelaw comme nelaw ko lab xam nga ne ko nekk ci ndox moom ndox mi wër ko fenn fa nekk kooku ay nelawam du mën a neex waaye itam dañuy gam-gamal rek fëkk te noonu la ko yonent bi alayhi salaam daa defee koo xam dañ ne ko xumil layla illa qalila nisfahu aw unqus minhu qalilan aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila kooku ko ne xam ne ni bëri wutoon ay nelaw naka noonu itam maanaam bu ñuy wax seen wax itam naka nekkuñ ñu bari waxta saa bu ñuy wax itam seen wax lu am njëriñ lay doon kon bu ko defee ñu ñëw nag mujje ko ak yi nga xam ne mooy seeni jagle yi nga xam ne àgg nañ foofa jagle yi leen suñu borom defal bala ñu cee ñëw foofu sax ñu ñëwaat tuuti ci ba tey yenn mandarga yi nga xam ne xàmmee nañ leen ko mooy nitu yàlla dëgg-dëgg wala boog ki nga xam ne mooy as-sayxul kaamil dëgg-dëgg mooy al murshid mooy al aarif billah foo ko fekk du nekk koo xam ne dafay kawe lu ak di yëkkatiku lu ak di def defin woo xam ne day wane ni kii dafa bëgg àddina ndax fu ñu nekk sax dañuy wàcc seen bopp yarawna anfusahum duunal wara abadan wa annahum lam yaliqu bil karamati dañuy jàpp ne sax yëlloo woon ay karama wa annahum afsaqul fusaaqi kullihim wa annahum lam yaliqu bil ijabaati nga xam ne fu ñu nekk dañuy xeeb sax seen bopp jàpp ni ñoom ñoo gën a kàccoore ñëpp wala boog ñoo gën a dëng ñëpp li ko waral mooy yar gi nga xam dañ ko yar seen bopp mooy tax loolu waaye jamono ak ni ñuy soppi ko fi mu nekk ni dañoo dem ba jamono maanaam ko deful ay kéemtaan wala ay karamaat rek dañuy jàpp ne yoroo dara te fekk sax ñi ko doon dëgg seeni karaama dañ koy nëbb Sëriñ Tuubaa lu muy bari ay karaama dawul toog fenn di ko waxtaane wala boog muy bind di ko wax waaye la mu wax rek mooy karaamati xattu yadi ñam ko daal nettalil te sax daawu ci sawar ni ko Muhammad Abdullah al Alawi waxee as-Shinqiti ci téeram boobu an nafaxaatul miskiya ndaa sëriñ bi sax daawul sawar a waxtaan ci ay karaamam naan bu ñu masaan dugg nee na buy wax ni sax da ngay gis ni muy soppee ci waxtaan yi maanaam ni mu ci bëggee génn maanaam fexe ba wëlbati ko jëmale ko ci leneen waaye karaama moom du dara nit ki mën nay dox ci am ndox ak di naaw ak te fekk na ko Sëriñ Tuubaa waxee lu bari leeroon na ko ci Masaalikul Jinaan te boo xoolee golo sax moo ko gën fa sunu borom jalla wa ala kon ñoom dafa bokk ci seeni màndarga foo leen fekk dañuy toroxlu ak wàcc seen bopp mel ni amuñ benn cër fa yàlla te fekk dafa bokk ci màndargay nit ku baax dëgg-dëgg nag maanaam dafay nëbbu ndax am na ci loo xam ne buñ ko wanee nit ñi xam ko rek daanaka njëriñ la dootu bari te ñoom dañoo raxas seeni xol ba dafay sell ci li ñuy tuddee ngistal ak ndéggatal ak aaw te boo xoolee mbooleem wane ay karaama wala boog la nga xam da nga koy jëf di ko wane boo xoolee dafay dugg ci yooyu yenn yi ngistal la yenn yi aaw la yenn yi naw jëf la te ñoom yooyu yëpp dañ ci fóot seeni xol ba mu set moo tax ñu sori ko te ñi nga xam ne ñooy sëriñ soosu itam dañoo jàpp ne la nekkoon mission yonent yi alayhimu salaam mooy seen mission te mooy lan ñëw di defar seen jamono te defar jamono nag danga koy jaar ci defar ñi nga xam ne ñooy sa niti jamono seetlal seeni xol ndax la nekkoon mission yonent yi huwa alladi ba'atha fi lummiyyiina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma gisoo at-ta'lim wa tazkiyatu nafs foofu la ñuy jaar ndax nañuy yar bu ñu baaxee rek dal di mën a defar seen jamono loo tax seen rôle mooy nekkoon wuutu fi yonent yi ci rôle bi nga xam dañ ko doon def ci nit ñi di leen woo jëme ci yàlla ak di leen defar itam loolu moo nekkoon seen liggéey loolu moo nekkoon seen mission ndax al ulamaa'u warasatul anbiya te ba ñuy njëkk moom melokaan di ci jiitu dañ naa la mooy na nekk boroom xam-xam ci li ñuy tuddee as-sari'atul mutahhara wal haqiqatul munawwara ñaar yëpp dañ koy peek asiyuxul kumbal nag mel ni ki
dañuy séddalikoo ci ñetti xaaj ñetti catégorie léeg-léeg ngeen séddale am na ci ku ñuy tuddee as cheikhul murabbi am ci koo xam dafay nekk as cheikhul muraqi am ci koo xam dafay nekk cheikhul taalim wala as cheikhul muallim ko waxee kenn ku ci nekk nag am na ay sart buñ ci ñëwoon day gudd lool waaye day yàgg lool waaye mën nañ laa wax maanaam kenn ku nekk la nga xam ne mooy ay sartam te ni ko Serigne Touba waxee itam léeg-léeg nit ki mën naa nekk ñetti yëpp mën naa nekk cheikhul taalim ak tarqiya ak tarbiya boole ñetti yëpp lu xaw a jafe la am ci koo xam dafay nekk murabbi rek ndax wàllu googu la pekk am ci koo xam dafay nekk muraqi rek am ci koo xam ne itam dafay nekk cheikhul muallim ko waxee na kullun min al qawmi cheikhun aalimun wariun ci soo dafa njëkk cité maanaam ñetti xeeti sëriñ sos daan ni kenn ku ci nekk nag moo xam murabbi wala muraqi wala boog mu nekk ma daal cheikhul taalim ku mu ci mën a doon rek ab sëriñ dëgg la boroom xam-xam dëgg la ko sàmmoonte yàlla la daan ni minhum murabbin bi afkaarin wa xaalaati minhum muraqin bi xaalin waxdaha abadan minhum murabbin muraqin bil ishaaraati kay am nañ koo xam dafay nekk murabbi nekk muraqi nga xam ne ko ñëw ci moom daf koy joxoñ ak di ko junj ak di ko wan fa nga xam ni fa la war a teg tànkam waaye ñoom ñëpp comme ci mën a doon nag dañuy xam feebari xol yi xam itam fa ñuy jaar ngir mën koo faj kullun qadirun bi adwaa'il qulubi ma'an yakfil muridina adwaa shaqawaati loolu bokk na ci jagle yi nga xam ne yàlla defal na leen ko mooy képp ku leen topp dañuy mën a dindi feebari xol yu nekk ci moom ba def ko muy dëgg-dëggi nitug yàlla foo leen fekk itam na ko doon dafa bokk ci jagle yi nga xam ne yàlla defal na leen ko dañuy laabiire ko ñu gis rek dañ koy laabiire maanaam ngir bëgg ma nekk ku baax ndax bëgguñ kenn mu dem sawara bëgguñ kenn di loru dañuy xam ne lii mooy yoon wi nag lii mooy moo baax ci ñoom lii moo gën ci ñoom bu ko defee ñu leen digal loolu ngir ñu bokk ci dëgg-dëgg nit yàlla yi qawmun tariqatuhum takfil murida atan min al maridi wa anwaal wururaati yoon bi nga xam ne ci lañ nekk itam ñoom sëriñ soosu dafay fegal taalibe bi lor yi nga xam dafay bàyyikoo ci marit maanaam lor yi nga xam dafay bàyyikoo ci iblis waaye mboolem xeeti yoonu waru yi nga xam ne ba ca toppee itam mën na koo ndax mu jàpp ni mi ngi jaamu yàlla te fekk jaamu ga sellut wala mën na ko yóbbu sa war a ëllëg yooyu yëpp day fexe ba fegal ko muy sëriñ soo xam ni waxuma la defal leen waaye toog ak ñoom képp boo ko defee rek yàlla mën na laa musal ci ak texeeti ulaika al qawmu la yashqa jalisuhum id yaksibuuna al muridina saadaati ñooy nit ba nga xam ni ko toog ak ñoom képp danañ la delloo ci yàlla delloo si la rafetal sab xol maanaam fóot ko ba da ngay mucc ci saytaane ngay mucc yoon saytaan nga xam ne ko toog ak ñoom képp ne suñu borom mën na laa musal ci ak texeeti gisoo ñoo ñi lay wax nag naan na nga fexe ba am benn rapport ak ñoom moo xam da nga leen di liggéeyal moo xam da nga leen di bëgg moo xam da nga leen di jox addiya tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati leen texe nag ñel la képp koo xam ne jaamab yàlla ba noppi nekk ab taalibe am kenn ci yooyu di ko defal kenn ci ñu waaye nag na fekk muy sëriñ bu ma tub sëriñ ci anam yooyu yi nga xam ne jàngal na ko ci la ko wane kon nag yow miy déglu ginnaaw xam nga ni kii mooy sëriñ dëgg-dëgg ci ni ko borom xam-xam yi jàngalee ni ko matu sooy foon di jàngalee ni nga xam nan lañ ko balloo ci alquran ak sunna kon nag na nga xam ne képp ku wuuteeg loolu yi nekkul dëgg-dëgg sëriñ jamono yi ñuy woote ak sëriñ nga xam ne mooy nga xam ne dañuy woote rek daxawaa bi bari na lool sëriñ Tuubaa waxal ne wa man yakun kazaka fa huwa suufi aw la fa suwa daxawan ala al maarufi wala fa suwa daxawa ala al maarufi ko nekk ci anam gi mu ko waxee mooy dëgg-dëgg suufi mooy nitug yàlla bu mataliwut anam yooyu rek xamal ne daf koy woote nit ka nag la muy woote bokkut ak la mu doon ñu toll ci jamono joo xam ni dóorkat yi dañoo bari lool id baana jahran annama suyuqu hada zamani julluhum fuquuq jamono jii la ko doon waxee nga xam léegi ay martu la ñu yor ay xepp la ñu yor di wane seenu kaw ak cëriñ boo dem di sëriñ di def nag dañ koy def na ngay gis ñu yor kurus di wird di tudd yàlla buñ gisee nit ñi di leen waar di wane ak ragal yàlla te fekk bu ñu nëbboo la ñuy def yàlla na la yàlla musal ci nga koy gis buñ wéetee rek def lu tëjub dëkk bu ko defee nag kon waroo doon koo xam ne ku niru ab sëriñ rek ci kaw nga topp ko waaye nit da ngay ànd ak moom di ko jàngat di ko xool ba xam kii yi ñuy wax ci ab sëriñ bu nëbboo ca la nekk wala bokk bu wanee rek la koy wane ci kaw faw nga seetlu ci moom loolu ba xam ne dëgg-dëgg sëriñ la bu ko defee nga doog koo topp waaye bul jóg
bul def koo xam ne lu jóg rek nga topp ca wala mel ne aw xob woo xam ne ngelaw lu jóg rek yóbbu ko. loolu la Sëriñ Tuubaa doon wattandiko loo bi muy wax na wala takun multafitan li kulli man ra'aytahu yusbihu shay'an fi zaman tañ lan jamono joo xam ne na bul gestu képp koo xam ne gis nga ko muy niroogub sëriñ waxula bul topp de waaye képp koo xam gis nga ko muy niroogub sëriñ te lañ bëtoo ko ba xam dëgg-dëgg sëriñ la waxuma la nga topp ko waaye nee na gestu sax bul ko def. waxtabir rijaala qabla soxba wala tusaahib umran aw za raxba da nga nattu nit ñi njëkk ngay ànd ak ñoom bala nga ànd ak kenn ci yoonu yàlla te xamoo ba xam na yoon wala déet na nga ko nattu dëgg-dëgg waaye bul def rek ku jóg nga topp ko ndax mën naa nekk ab dof mën naa nekk boroomu bëgg. des na ko natte itam léeg-léeg ci lim lay digal wala sëriñ bi lim lay digal ndax intérêt boppam la wala lu lay yóbbu ci yàlla la. bépp sëriñ boo xam lim lay digal mooy topp yàlla ak farlu defal sa xol ak jaamu yàlla nga xam lim lay digal lépp loolu rek la xamal ne ko ku la bëggal lu baax la. waaye koo xam du am soxla ci waaye saa bu amee ay yitte àddina rek woola di la sas ak yu mel noonu nga xam ne yitte yi àddinaam képp la lay doyal na nga xam ne kooku du ëpp sëriñ ndax bokk ci ñi nga xam ni ay dóorkat lañ fa laysa kullu ma tara mudawwara ka'kan wa laysa kullu daw in xamara waaye wolof di wax naa bul def lépp lu duuf rek wala boog lépp lu neew yi nga ni duuf na kon bul def lépp lu ron rek nga ni biscuit ngi nii wala boog nga ni bonbon ngi nii waaye bul def itam lépp lu leer rek nga ni weer wi la kon daal bul nekk ab dof boo xam ne dooy saytu yëf yi waaye na ngay saytu ba xool ñi nga war a ànd ak ñi nga wërta àndal. ida kunta fi qawmin fa saaxib xiyaarahum wala tasxabil arda fa tarda maa rodi loolu ba ko waykat bi di wax daa xamoon nit ki nga àndal rek na mu mel ngay mel jikkoom ngay yor loo tax mu ne kon na nga seet ñi nga xam ne ñoo mat a àndal nga ànd ak ñoom waaye boo àndee koo xam ne dafa dëng itam dëngate kooku rek lay def ci yow. mu joxal nag ba tey itam yenn critères yi nga xam ni boo ko fekkee ci ab sëriñ wala boo koy woote ni mi ngi ci yoonu yàlla koo xam ne ab sëriñ dëgg la boo ko gisee ci moom na nga ko daw te xam du dëgg-dëgg ab sëriñ mooy wa baaduhum yarkanu li tasadduri ila riasatin bila tasaturi koo gis mu bëgg daraja lool lu xew rek mu ne wal letti kanam tey ji bu fekkoon dañuy julli sax ñu ne na kenn di jiite nga gis mu dal ne wal letti kanam ni may jiite na nga xam ne kooku du ab sëriñ kooku bëgg àddina mi ngi ci moom su fekk day bëgg njiit bëgg nekk ci kanam bëgg daraja te du xam dara way walam yumayyiz bayna fardin wa sunan way sibul wara li mujibil fitan koo gis ñu naa ab sëriñ la da koy wane ci kaw rek waaye xàmmewul diggante farata ak sunna tey jii léeg-léeg nga gis ci kenn ñu koy màggal di ko sukkal di ko raamal waaye benn masalam fekk boo ko joxoon rek mu réer mu jaxasoo xàmmewul diggante farata ak sunna na nga xam ne kooku ba tey du sëriñ di ko ñuy topp waaye kooku moom ay fitna rek lay yóbbin nit ñi ndax lan ndax dafay gëmloo nit ñi ab sëriñ la mbooloo mu dul jeex topp ko bu ko defee da leen sànq da leen réeral loolu bari na ci jamono ji lool te foo ko fekk nag moom du suufeel boppam du wàcc boppam ni mu ko waxe woon ci ñi nga xam ne ay dëgg-dëgg sëriñ lañ nga xam ni dañuy jàppane wa annahum asfaqul fusaaqi kullihimu waaye bu dee kii nag moom safaan ba lay def moom foo ko fekk mi ngi woote ak wilaaya mi ngi woote ak mat mi ngi woote ni foo ko fekk mën a damay fanaane aras ak nangam kooku foo ko gis kuy woote ak mat kuy woote ak wilaaya kuy woote ay kéemtaan xaman du dara wa yadda'i al-kamaal wal wilaaya yadhal wara bi kasrati riwaaya ko fekk day nettali rek nag waaye xam-xam moom ka ci xam kissa yu bare bari di nettali bokkut ak ka nga xam ne daf koo xam jëfe ko te jëfe ga moo ci am solo foo ko fekk dafay woote ak mat dafay woote ak wilaaya di jëmmal nit ñi itam ci bari xam-xam bu muy nettali ba tey bokk na ci yi nga xam ne itam boo ko gisee xamal ne ba tey nekkul ko mat wa in madata indahu cheikhan siwa agaasuhu li hasadin wa hubbi jah saa boo waxee ba tagg beneen sëriñ fi moom da nga gis loolu daf koy dal di merloo ndax ko añaan mooy koo xam ne bëggalul daraja keneen bëggalul keneen ak mbaax saa boo tuddee mbaaxu keneen ci kanamam rek loolu daf koy merloo ndax daf koy añaan dafay jàpp ne moom lépp lu baax wala luy daraja moom rek moo ko war a moom rek lañ ko war a solal lépp luy mbubbum daraja lépp luy mbubbum ak yëkkatiku moom rek lañ ko war a solal ba keneen koo ko solal mu dal di mer dal koy añaane ci loole kooko itam foo ko fekk xamal ne du ko ñu war a àndal waaye safaan bay du waxeyduma tazkur bi hajwin xayrahu yafrax walaw daral jamihu xayrahu waaye boo toogee ci kanamam ba tudd beneen sëriñ boo xam ne ñëpp xam nañ ak mbaaxam
wax ci moom ab safaan wala nga xas ko wala yu ne demee wala diw di def na nangam ak nangam moom loolu da cay kontaan lool donte day ku baax koo xam ne ñëpp seet nañ ak mbaaxam boo ko xasee fi kanamam moom loolu da cay bëgg. kon itam ku mel noonu foo ko gis xamal ni du ab sëriñ. kon xamal na leen ñan ñooy sëriñ si dëgg nga war leen a topp nga xam ne ña nga ci yoon ba te ku leen topp itam ñu àggale la fa ñu jëm. waaye wax na ñi nga xam ne itam duñu ay sëriñ ak yenn critères yi nga xam ne moo nekk ci ñoom nga xam ne foo leen gis danga leen a war a daw. bu dee jamono ji nag loolu mat naa xam lool ndax sëriñ du caagi ne topp ko mooy dafa lay boot di la yóbbu aljana. Sëriñ Tuubaa daana ko wax benn sëriñ do boot benn lu taalibe naa daf koy dugal aljana daf koy jëppeel. waaye sëriñ nee na mooy ki nga xam ne dafa xam yoonu njub topp ko nga dox ci ginnaawam doo jàdd fu mu duggee nga dugg wax dëgg mooy yoon waaye képp koo xam dafa jaar ci yoonu safaan bi itam nga topp ko moom itam bu duggee nga dugg rek wala yaasu billaahi taala. kon ñu ngi jégalu bu baax a baax mbokk yi bëggoon nañ bu gën a yaatu gën a mat waaye nag fi mu ñu fekk la situation xaw naa doy waar lool ndax dañoo génn nekkuñu kër ga téere yi soriñu pare fi ñu nekk connexion bi taxul mu demee noonu xaw naa yéeme xaw naa doy waar dëgg lool sax waaye nag ñu ngi jégalu bu baax a baax lépp loo xam ne njuumte la ci waaye lépp loo xam ne mat na itam ñu koy sant yàlla rek te xam ne ci ak mbaaxam la. waaye àlluwa ji gàtt na ma teewu ko fasaaxa bi itam na ko noonu amuñ ko loo xam ne rek nit kee matul day fàtte boot yàlla rek mooy matal tey àtte laabire ak bëgg lu baax ak yeetam moo tax du jóg di wax di laabirante yàlla nu am saxaatata daari ni kin tey ximaa bi jeexe si nóoré ni yàlla nañu keroog Sëriñ Tuubaana ba ànd moom tabbi biir jinaana wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon Serigne Moustapha Kamal Ka bismillah kàddu nga ko xam naa ne foofu la ñuy tëjee incha allahu taala di jégalu mbokk yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waa alxaqu saabit ñu ngi leen di nuyu di leen di siyaare di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal bépp jullit macha allah di gërëm ñi nga xam ne ñooy organiser waxtaan yi ñu mel lu am solo la sëñ Kamal ñu ngi koy sant ci itte yi mu def. ak mbokk mi lañ ko def sañ say xunaa macha allah amaguñu jot pour déglu ko ndax dañoo amoon réunion ci lu mel nii ndonte réunion yi kenn ku nekk sa kër ngay toog nga jokkoo wante rek xam nañ ne lu mawdon bi mu doon waxtaane mooy lu jëm ci sayqul kaamil nag mooy koo xam ne dafa pare ci yar boppam pare it pour yaraate xàmmee yaru di yaraate ci diine kooku mooy sayxu kaamil melokaan ya mën na bari wax ji mën na gudd waaye mën nga ko tënk foofu bu defee nag ñaare nga am mbooloo moo xam ne ci ngay ànd ak ñoom loolu moo doon nation daayira yi nga am mbooloo yoo xam ne ñoom ngay wéttalikoo buñ delluwaat ci alquran danañ gis ne alquran ak li muy santaane ku ca nekk yaa wéeru fu dëgër walan tajida min dunihi multahada wéeruwaay bu yoxamul mënoo koo fekk fenn fu dul alquran bon fépp foo wéeru fu may ak ànd ak ku mat kuy matale ku xam di xamle boobaa fa nga sukkandiku dëgërul moo tax ngay ànd ak sa moroom yi di waaxu jëm ci sa borom jóge koo ci sa borom jëm ci sa borom di liggéey ngir defaru yàlla nag ne na boo àndeek ñooñu nag da ngay muñ coono ya ca nekk wasbir nafsaka ma'a llaziina yad'uuna rabbahum bil qadaati wal ashi ñi nga xam ne ñoom ngay àndal xiif mën na am mar mën na am ñàkk mën na am ñu bundu xataal leen mën na am waaye bu boobaa da ngay muñ rek ànd ak ñoom ndax ak lu mu munta métti métti yéen a nekk ci dëgg waaw ñi nga xam ne guddeeg bëccëg dañuy oote jëm ci sa boroom nga ànd ak ñoom te na bëgg ci yàlla kese tax ne ne yàlla ne ne ak lu mu métti métti jàppal foofu la walan tajida min dunihi multahada
bon yàlla ne la wala taadu aynaaka anhum sa bëtkat bu mu leen jéggi ngay xool ñeneen foofu rekk la walan tajida min dunihi multahada nga leen di xool ñeneen ñoo xam ne turidu sinatal xayaati dunia ñoo xam ne àdduna kese moo leen tax a jóg yow ne la àdduna ci àdduna nga nekk wante na nga xam ne wa anna ila rabbikal muntaha ñi ngi sant ñëpp ñi ngi gërëm ñëpp yal na yàlla defal ñu jàmm mbas mi yal na ko fi yàlla jëlee yal na yàlla sàmm ñu sàmm njaboot gi yal na yàlla xiir ñu ci boppam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Serigne Cheikhouna ci waxtaan wu am solo wi ñoo ngi lay gërëm bu baax di ñaan yàlla sunu borom defal nu ak dégg ko jëriñu nga dikk ci ay tomb yu feccante ko ci thème bi nga xam ni moom lañ tànnoon ci anam yu leer nañ yoo xam ni képp koo xam ni jot na tey muy làmbato wala muy wër ab sëriñ bu ko àggale ci yàlla dina am lu ko doy sëkk bu déglu waxtaan wi ndax ku sóobu ci ngirum tasawuf kooku sóobu na ngir àgg ci boroomam te kat kooku kon fas yéene naa jaar ci saawum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu la ko ciy dimbali mooy mu ànd ak ko xam yoon wa yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki al aada wala bayit bu ko jiitu sax nu waxati bi an yulaasima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki al aada kon faaw mu ànd ak sëriñ nga xam ne sëriñ kon da lay dimbali ngir nga xam yoon wa ngir ñaari yoon a am yoonu seytaane ci ni nga ko leerale ak yoonu yàlla ba indi wax ju am solo kii àjjanaa di këram kii naari moo di këram ku wuy ji seytaane boo dee saw yaram xoyomu nga leeral tamit ni jamono boroom xam-xam yi bind nañ ni kat jamono sëriñ si dinañ bari loolu waaye di caagi ni képp ko woote ak sëriñ rek ab sëriñ la ndax am na ñoo xam ni waxuma sax ay matuwaay ay sémmiñ lañ yore ngir nu ñu rëbbee ñi ñuy woo ba dugal leen ci seen fiir googu sax nuy wane ni ñoom ay boromi karaama lañ di wane ay njiit lañ te ràññeewuñu sax diggante farata ak sunna waxtaan wi nga indi ci tomb yu bare yu yaatu yoo xam ne dina dimbali koo xam ni bëgg naa xeeñ ci yoonu gaañ yi bëgg naa àgg ci yàlla te du woru ndax àndandoo rawatina ci yoonu yàlla war ngaa ànd ak ko xam yoon woowee noo ngi lay sant bu baax nag xëy na dinañ ubbi buntu bi ubbi ligne bi ubbi waxtaan wi képp koo xam ne am na lu mu ci laaj Serigne Cheikhouna xam naa incha allah dina ci indi ay leeral di la gërëm bu baax nag ku ci am loo commenté tamit mën nga cee dugg incha allah waxtaan wi indi nga lu kawe njort lool dina ñaanal suñu borom defal la tawfiq xam naa kon képp koo xam ni moo ngi doon woote loolu muy ak cëriñ te doonu ko war naa dellu ca waxe waykat ba gawar bu fasam të lu muy laaja fas xanaa dof ndekon day defar aw fasam balaa kenn natal kenn paasam na mat ku paasam matul du yóbboo du dem Serigne Cheikhouna groupe bu alxaq saabit ñëpp a ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal tawféex xéewal jàmm waaye tamit nga yàgg a sotti xam-xam bu am solo bii ci daara ji ak képp koo xam ni yitte woon na ko yàlla na ci jëriñu koo xam ne kawe na njort lool mu bokk ci sa misaanu xasanaat wasalaamualeykum wa rahmatullah